xam nga sama digënté ak akim bëlé passé biñu jappé sey bi dafa amone galanko dëgg la motax bi pa biñ ko jappé ñu né dañ koy def ci sutura nga xamné kenn du ko yëk légui nak japp nañ ko samedi bi di ñëw inshallah akim dina yoné ñu may ko soxna war ñu ko sétane muy dugg ci fam bo xamné kenn xamu fa la joggé xam nga li muy dund fam bobu légui man na ko tok ni sétane non duma ko def dina ci dem nak ba luma ci gobé gar lu leer nak la lay wax non même nak dañ ko wara tegal wante top go tak ma tak So you have a very comfortable house. It's beautiful. I like it. Yeah, it's a good view. Thank you. But see, it's beautiful. I'm so happy. Thank you. Thank you. I'm going to get Suleiman. I'm going to get you. What are you doing? What are you doing? Xamna di xam xamna ni mako akim la adja fal expliquer na ma mo nga demone keureum mu toroxale ba nga ni tot ki mako akim la mama mari ki ngi demone robuli valise ba mune di hanti ko do lol faxe woni adja fal lañ ko fatte aduna am son daru ak maymuna lepp luñu mel tay man la ma jere xam nga dom bi fu man xamna bobu bu baax ñaar la ci gut xoyal ben nan xoyal ben joxla dopp na def ni xopposo ñu ci ba da ngeen di fu man ko ba giñer bi jek sox soxor bi soxor do to ko defat man rek yo nak man soxor kele dama lay detacher pièce par pièce nga yakane parena ma dagala war la ba nga bax ma ayo ne ne la li da la wax